léegi billahi assemblée élection assemblée député yii moo ñu àtte suñu diggante ak yow. gars yi maa leen nuyu di leen siyaar Bougane wala si nee na bu njàpp yàggee nga war feeñ te yow nee nga nag ginnaaw Diomaye Sonko yow la alhamdulilahi rabbil alamin yow nag Bougane élection yi mos a dem dañ lay baari ci parrainage te yow da nga daan matal léegi nag jàkka jaa ngi nii ngir yàlla jëmmi rasulullahi rek fekk dara looy lay amoo déposé candidat force waaw cooli daal mat na te nag xanaa amoo ñàkk kersa dem dinaan ci Amadou Ba ngay bokk loolu yaakaar naa amoo googu ñàkk kersa amoo googu ñàkk fayda moom te xam naa ne doo jàppale Diomaye kon nag fa li laal xamdu jàkk jaa ngi nii xanaa lu mu dee moom Bougane ñaari député moom di nga ko yóbbu ensemble xanaa loolu laa njortu man ñaari député bis bu la yàlla nattoo nag ba benn député amoo ko barke Seydina Muhammad boo yëkkatee sa làmmiñ ci réew mii di nga ko diggaaleeg man maa la ko wax waaw da nga doon yor yam nga mbëkk nga miir bi nag fi mu doon dañ laa bàyyi ngay tar mel na rajo bu borom taal fàtte koo fay léegi nag parrainage amut dara amut am ngay oto am nga gasoil am ngay militant am nga jot yàlla na la yàlla may wér yàlla bu leen dara dal ba élection yi jàll léegi nag loo waay man defal jàkka jaa ngi nii ku mën a noddal ku ko fi masa wax jëfewoo ko mennum Bassirou Diomaye Faye ko fi jëfe jàkka jaa ngi nii ku fit galgalu nag yaa galgalu sa bopp bu ñu kenn rey ku daanu yaa tënk sa bopp ñaf sa bopp ci suuf da ngaa réew yi laa ñi rek nit ñi seeni doom faatu ñii jooy ñii di jaay nga dem di campagne di jël téléphone yi di foto ki maire ki wane yi sew yow kañ nga ñàkkee nii fayda maa xàllaa gone day yaru Bougane damaa bëgg nga xam ne yow star bi nga doon mooy suñ star bii rek waaw ñun ci barkeb Sonko rek la ñu taasu yow mi ci barkeb Sonko rek ngay taasu di photo yaakaar ne kenn bëggu la xam nga nit ñi ñoo bëgg kuy feeñ télé képp télé bi ngay feeñ dong lañ la bëggewuñ la leneen léegi nag nee nga am nga militant borom doole nga réew mi yow la ñu diglu bëggatuñ Sonko bisimilahi rahmaani rahim dalal ak jàmm campagne ak jàmm li ci des nag moom mooy résultat yi na nga góorgóorlu ba nen yi moom na nga ko fi bàyyi lii rek laa lay ñaan leader bu mag nga bul bootu ci kenn bul ko waay bu la neexee nag nga sa mouvement wut coalition ànd ak yow loolu moom bañaluñ la ko na nga ber sa liste nag laa la wax jàmbaar nga góor nga borom jom nga am nga mbooloo léegi leer na léegi bi assemblée élection assemblée député yii moo ñu àtte suñu diggante ak yow